awazanillahu mina sheytaani waxadi li mën a fexal awtaani yaayi iblis a ngi dëkkoon fii ci Mamel mënoon naa leen ko wax bu yàgg ca teel fi ñu def monument de la renaissance fa la ko malaaka yi jëlsee amul chance bañ ko yóbboo mbugal ko mu jur iblis ñu fondé famille ñëpp di seti iblis wax ji tey duma ci sori ndax ni mu demee ku ne gis na situation yi ni mu demee waaye lu mën a xew yow Macky jàmbaar nga waaw man jëyuma la xam naa ne gaynde nga waaye àll bi nekku ci yow rek ñoom saaw ak ñoom suñeel nekkuñu ci ñoom rek bukke ngi ci kéwal ak baroom ak i cokkeer naata gëmmee nag njamala ñoom ñëpp a ngi ci biir àll bi dafa yaatu ñoom ñëpp a ngi ci waaye yow ku baax nga man loolu duma ci am lu may laq-laqal ndax xam naa la xam nit yombul waaye man jàng naa la en général nag ki baax day yóbbaale ki ñu naan baaxul ba ñu koy faale yàlla xam nag ki baax moo xam ki bon waaye nag ku ko neex lay jox kun fa yakun yow dañu laa dénk ku tedd ki te ki la ko dénk kooku moo yor barke dafa màndu rek muy kilifa gee ca penku Cheikh Mouhamadul Muntaka man naa bàkku ca saalihiin yàlla bokk ñu tànn ko waaw lii may wax dafay dëgg jayuma ko ndax bëggul ku ko jay si Muntaka waaye moom leer na ko ne moom ma ngi ca waa tuqaa ma nga ca ahlu tuqaa Macky am na loo xam ni fi mu toll mënuma ko ndax dama fees te lu ko jarul jaru ko waaye lu ko jar bu jotee di nga ma dégg waaw bu ko jaragul rek kenn du ma ci mës a dégg wa salaamu ala man ittabaal